بدلال بجعل قلم سجل فورنا لا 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 دامتي بدلتي قردامتي بدلتي قردامتي كلا بدلال بجعل قلم سجل فورنا لا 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 دامتي maam seetlu naa saay bu ñu toogee nga may wax sama waxu yaay te doo juum mukk ba wax ma sama waxu papa te maam tey jii bëgg naa xam kan mooy sama papa ba xam ndax mu ngi dund wala dafa dee. tey jii de laaj nga ma loo xamante ni nii dina jafe lool pour ma tontu ci waaye nag comme dangaa toog ba laaj ma dinaa la wax li nga xam ne moom laa ci xam muy lii. waasu lan la du dara ba ci wàccu guddi wàccu ba teg yow wax ma la lu la dal yow aha kay kaay fii toog wax ma li la dal waaye yow looy wàccu guddi wàccu ba teg kenn mësu koo gis asu lu la dal saan lii nga may wax maa la ci jiitu jur naa jurat yow mii dangaa ëmb xam nga lu ma bëgg a dégg mooy nga wax ma ku la ëmbal nduma saan la saan dina wàcc loo nit ku dëgg bëccëg ma ni bu ma fontoo du ma sa morom sa ndey laa wax ma ku la ëmbal laa la wax yaay dëgg mënuma la wax ki ma ëmbal mënoo maa wax ki la ëmbal mooy lan kuy dox ba ëmb xamoo ku la ëmbal ah jógal say bagage sa biti ay yaay génnal ca biti ba xam ku la ëmbal kuy dox ba ëmb te xamoo ku la ëmbal nga jàll ca biti man soo ma yebee tamit yebu ma sama bopp jógal ca biti génnal ca biti ñàkk jom wala moo tax ngay wër ba biir te xamoo ku la ëmbal yow tamit bi dee sax ko jàllal ca biti mooy ñàkkee xëy da ba biir xamoo ku la biiral ma ni jàllal ca biti bu ma ni yaay laa wax moo la fi gisaat nag ñàkk fay dama dinaa fi toog fii ñu naan ay da doom daa biir xamul ku ko biiral bu ma la fi gisati bisimilah jàmm waa asu lan la loxo yow baa jàmm la toogal Fatou li ma la doon wax keroog rek sama yaay daf maa génne sa yaay dalaa génn loo de mu génn la ndeke affaire boobu ma la doon nettali ndeke dama cee jëlaale ëmb temps yëpp nag dama doon wattu di ko nëbb sama yaay bëggumoon sama yaay xam ne damaa ëmb ndeke bi may wàcc nii sama ginnaaw te gisuma ko naka laa siggi yem ci moom mu ne ma kaay mu ne ma asu kaay toog ma ñëw toog di waxtaan ak moom mu ne ma fan yëpp seetlu naa la yaa ngi wàccu rek waxuloo ma dara maa ngi lay seetaan tey jii nag bëgg naa xam ku la ëmbal parce que man jaar naa ci jaaraat ci mais Fatou lan laa koy wax ndax ñett ñooñu tey su ma leen gisoon kan laa ci wax moo ma war a ëmbal faf ba ma leen gisulee léegi nag mu ne ma comme damaa ñàkk fulla ci sama bopp ëmb naa te xaw ma ko ma ëmbal naa génn këram abal ko léegi nag maa ngi nii tey ma ne balaa maa dem feneen nga koy déggee ci nit ñi dinaa ñëw wax la ko parce que sama doomu ndey nga tey dootu sama xarit sama doomu ndey nga sama lépp nga su ma amee bànneex war naa ñëw wax la ko su ma amee sama naqar war naa ñëw fii moo tax nag ma doon jaar fii pour di la ko wax. waaye léegi nag fan la fas yéene jëm nii sama kër nijaay laay dem.
Astu naqar gi nga nekke metti na ma lool tiis na ma tamit waaye Astu sa yaay warulaa génne ndax ëmb bii nga ëmb du sàmbante Astu doxoo waxoo tey jii nag kër gii su ma fi amoon ndogal doo génn dem sa kër nijaay fii ngay toog ak man ba yàlla defal la jàmm waaye Astu fii ak sa kër nijaay benn la damaa bëgg nag nga muñ xam ne dog du wees sa kër nijaay nag bu neexee yàlla ak yonent bi dinaa la fa seet si damaa bëgg nga muñ te delloo si waat sa xel ci yàlla Astu dangay dem Astu soogal ba ci kanam naaj bi tàng na mun na rek loo gis ci àdduna naan dama toog Astu yaa ngi def nga góorgóorlu moom dégg nga dinaa ko yóbbu suba ci yàlla lii moo tax ñu naan fekk yaa ngi dund natt du wees ci yow naan lu ma metti trop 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 André. Comment? Asu. Naa la. te dangaa ñëw fóot si yow. lan la lu xew. comment. am si ay lu dal. dara. lan ngay jël wax ma yow lan la. nijaay sama yaay moom ma génne. génn. lan nga def ba saa génn mu wéy la lan la. yow wax la man ngay daw ne lan la. nijaay dama ëmb. as du loolu. yow yaa judd ci ginnaaw namb ji baam yow yaa ñàkk jom yaa rusloo sa ndey yow kan moo la fekk si yaay boo solo moom la boo lekkee moom la fayoo ko lu may dëgg am. wax nga dëgg xam nga lan la jigéen. ndeg sa yaay muy jigéen li nga xam mu génn ci bisti as sama man li ma xam man doo ñàkkal fay nijaay bu ma ne nijaay mu naan xam nga la tamit toppal sa baal nijaay bu ma ne nijaay laa wax doo xanaa yow ñàkk fay ah xam nga su waxu ma wax kii yàq na li ma doon liggéeyoon. am naa gan nag ak comment la foo jëlee sa saag bi dégg naa la ba jàmm ak su si gën wax ak man lii mu doon ni ak su am sa yaay ah kon nag lan la ak si gën wax ak man bu ma jaaxal nag yow tamit nee tuuti lan la yaa ma sama kër bi jaay doon ko expliqué mais nangu maa dëgg moom mu ne ma ci biti sa biti
yow nga dem ci sa nijaay dàq la Astu si gi wax ak man nag lan la lu xew bàjjan mu yéen man damaa bëgg a waar wala lu mu doon nii Astu doo si wax ak man loolu def sa yaay dàq la sa nijaay dàq la bàjjan dangaa ëmb dangaa lan ëmb Astu si gi wax ak man Astu yaa sàggan Astu xanaa xam ne jamono jii ko ëmb yow la neex ba sa yaay dàq la sa nijaay dàq la waaye lu mu mënti naa rek sa yaay yow sax yaa ko tane si kat ndax sa yaay waroon naa xam ne lii du fi gàtt jëkkee woo ko te doo ko mujjee waaye nag sa yaay nag xam ne yow mii ni nga amee kër ndey noonu nga amee kër baay ndax maag sa baay ñoo bokk ndey ak baay bu la dàqee fee boo nii mën naa la fat waaye nag xam nga lu ma la yëgal damaa bëgg nga jël saal bi nga ñuy dem sa yaay yu ma demee jàkkaarloo moom dama kat dina ko dégg dina la ko téye mënoon na faa téye ma téye la fii ba yàlla may la fa jàmm jógal jógal ñu dem di nga dem di nga fa dellu di nga jóg jógal ñu dem jógal jël saal bi ñu dem ku am kër yaay am nga kër baay jëlal sama demee laa wax sa yaay dina ko xam ba fa ñu def waaw. salaamaaleykum. Baye na nga def. ay na nga def. maa ngi nii rek gis naa la gis. waaw. naa la. maa ngi fi rek maa ngi fi ñu ngi fi ana xale yi ñu ngi fi alhamdulilah. ay de waaw man de sama tànk yi ma yëkkatee lii tànk jàmm la du jàmm ndax Astu dafa ñëw ak ay jooyam di jooy rek man ndax mute ma laaj ko Astu lan la mooy damaa ëmb sama yaay génn ma yow ay loolu foo ko teg Astu de dalaa waxut li mu def ndax man ëmb rek lu tax mu génne Astu waaye Astu magum jëm toll ni moom bu demee ba ëmb war naa taxaw ne ma kii ma ëmb waaye Astu dangaa ëmb Astu naa may sàndaag lu kenn xam ba mu neex ko mu soog ne ma man damaa ëmb waaye xaw ma ki ma ëmbal waaye yow dogalu yàlla xam nga fu muy jóge yow xamoo Astu mi ba am xamoo sa Astu mi yow xam nga ne Astu demul newul Astu foo ko fekk boo ñëwee fan foo ko bàyyi boo ñëwee fan koy fekkaat Astu war a wëndeeluwul dangay xam ne dogalu yàlla la nag waaye Astu war a koo génn muy taxawal si mbedd mi fu nekk ba yor saagam dafa wëndeelu yow xam nga ne bu bàyyam doon dund li nga ko def nii tey du ko def te yow doo ko def danga xam ne nag carrément lii ko dal nii ndogalu yàlla saru dënk rek la foo dem fa nga koy fekk du fi gàtte te yow sax yaa war a sagal sa doom sa doom boo ko weeree lu neexul ci xol ana diw dangaa ëmb waaw ana ki ma ëmbal diw waaw waaye dangaa ëmb mu taxaw ne ma xaw ma ko ma nga bañ a laa mën a def sama xol a tàng dama ne nga bañ a yóbbu fitam laa wax te xam ne kii xale la boo naxanteeg moom dina la wax li si am waaye di nga génn noonu mu mel ni xaj loolu dafa rafetul jekkul doom nawle la dama bëgg na nga bàyyi ko fii mu toog si kër gi lu fi mosul am amu fi sa doom la yaa ko jur waroo koo weer yàq dara muy taxawaalu mel ni ko amul ay waajur def nga lu ñaaw nag te dama bëgg na nga bàyyi ko si kër gi nag danga xool bàyyam ba ne àllaxira te xam ne bu fi nekkoon lii doo ko def dégg nga li ma la bu baax xanaa xam ne yow Astu man maa la kii ay da man maa la ñaani woon lu ma la ma sa ñaan nag di ma ko may dama bëgg lii nag nga may mag nga bàyyi sa doom ji mu toog si kër gi sàng ko sutura nag wuuf ko comme nit ñi wuufe seeni doom bu leen lii dalee loolu laa bëgg nag yow de jox naa la cër boo xamante ni loolu mos a ñaan soo ba ca ngoon rek ma may la ko waaye nag Astu mii war na bu ma dee ndeyam lu ko dal mu waxtaan kook man kenn du ñu dégg bu ma rusee ñëw ci yow bàjjanam wax la ko kon deme ni waaye nag comme ñaan nga ma naa ko bàyyi ci kër gi mu toog man de alhamdulilah man de loolu laa bëgg naa ko bàyyi lii nga def ay dite maa ngi la ciy gërëm di la sant te damaa bëgg nag nga uuf sa doom bu baax dégg nga li ma la wax maa ngi dem nag nuyu ma alaaji dinañ ko dégg nuyu ma alaaji dinañ ko dégg sama yàlla dama doy wax nit ki lu mu bon bon tamit nga wax ak ñi nga war a waxal wàññiwul dara su waxtaan ak sa ndey kay xanaa dara wàññiwu ci sa maam jooju nag
bu ma ko delloosee ci kër gi ci la may soog a wax dëgg gii. waaw nan la yow looy jooyati ah yow kay fi mu nekk nii amoo loo jooy nga yow nga def sa lu ni wenn ba pare war dëkk bi yépp di ma jéebaane dem sa bàjjan mi nga xam ne dama koo rus ndax sa baay laa koy xoole ah nga dema booleeg moom yow ba nga demee bay wër ba sa tooxi doon a dal ah dangay jàkkaarloog man mi di sa ndey wax ma ko fi mu nekk sa jooy laa bëgg nga takkal ko jàkkaarloog man wax ma ku la ëmbal. yaay tey ma wax la dëgg. lii lan la lii lan la gaawul bi gaa ñu dem gaa ñu dem gaawal tuuti waay ma ne gaawal tuuti waay yooyu de kii du mu def ni bay wa ma de waay nañ dem nañ yow demal 97 waaye yow lii lan la nii yaay dama doon xeex te yaa sa yaram ñu ngi ñu mel ni ak suñu suñu yi mu xottee ma ne dama doon xeex yaay dama doon dox ñaari xale jigéen toogaat nangu samay jaar xeexal. waaw ndax bu ñëpp réeree tëdd nga reer sol sa daal buñ la dogalee lu tey dogalee la waaye lii nag téel la yenn di ko yàlla ko bu suba jàmm di nga ma wax looy dox ba nga déglu fii yaa ñaan ko jox ndax ñooñu boo leen gisatee di nga leen xam. ay yaay naka laa leen di xam ne te boobu guddi la wu lenn rek laa xam ne jàppoon naa ko. moom mooy oto bi. 2 4 92 97 4. ñooñu daal nañ leen bàyyi ak yàlla lu waay def rek boppam ñii nag doom ndegam sa yaay mi la jur
moom mu mënul wax ne kii mooy sa papa man ak man mii di sa maam. maam xaw ma tey la waaye man mii dinaa xam kan mooy sama papa. ma ne ñun en tant que police def nañu suñu liggéey li ci des nag yéen a koy mattali fii amuñu ay sentiment lépp lu ñuy def dañ ko war a teg ci yoon te ñun dañ koy teg ci yoon ba mat sëkk kon nag ay négociation amu ci mais ñi nga xamante ne dañuy def bêtises yooyu da ngeen di teg ci yoon pourquoi pas. Oui, entrez. Un instant. Oui, ça va bien. Asseyez-vous, s'il vous plaît. On met quoi c'est? Après, t'as le droit de m'en Ça va bien, merci. Ça va. Ça va bien. Mais mademoiselle, lan moo doonoon say tànk. samay tànk de képp ku ma ko mënta wax dig ma ree baa nga xas ma ba fi ma toog nii di wax ak yow ni ma toll nii mënuma la wax kan mooy sama papa. Comment ça? parce que ba ma juddoo la sama yaay gaañ sama maam laa nekkal li ma lay wax nii nag affaire bi yàgg na moo taxoon ma ñëw fii di laajte ba xam ndax sama yaay musu fi déposé benn plainte boo xamante ne contre X la woon. Sa yaay boobu naka la tuddoon? sama yaay mi ngi tuddoon Astou Ndiaye. Ndiaye. fan la dëkkoon? Parcelles Assainies te 24. numéro 22. numéro 22. bon kon léegi di nga xaar tuuti ma dem xool vérifier dossier yi. Vraiment, je suis désolée. Mais seet naa dossier yi diggante 12 ans ba 18 ans mais gisuma ci boobu tool léegi nag lu ñu mën a def lenn rekk la soo demee nga gën a renseigné wu waat saa yoo ci amee lu tuuti rek lu la ci leer rek na nga dellusiwaat ndax nekkewuñ fi dara lu dul di leen aider ndax premier pas yi nga njëkk a def kat nekk na lu am solo. bul découragé saa yoo ci amee lu la leer rek na nga dellu si donc naa la jàppale bu baax ci li nga bëgg. merci. bonne chance. mais lu nekk di ko gis ci àddina bi mel na grave yàlla.
car 92 97 car. Oui. mademoiselle lu doonoon sa tànk. soxna si man dama am soxla bu ma yitteel te yéen waa service des mines rek yéen a ma ci mën a dimbali. muy lan. dafa am benn numéro oto bu ma yor ma bëggoon xam ku moom oto bi. ban numéro la. DK 92 97 car. attends un instant. waaw mademoiselle. numéro oto bii nga war a jox am na ça existe bel et bien waaye nag man mënuma la wax kan mooy chauffeur bi. soo demee si kii benn service bi ñuy wax eurolocation ñoom ñoo moom oto bi dinañ la mën a wax kan mooy chauffeur bi. du xam nga Padois Builders. waa xam naa. soo fa demee doon ci booru pont foofu la service bi nekk. boo leen joxee kii bi rek papier bi ñu vérifier la dinañ la mën a seetal kan mooy chauffeur bi dégg nga. soo ko fàtte ah. ci wetu pont waaw ci wetu pont bi noonu rek foofu la nekk. chaque jour la ñuy liggéey. chaque jour ba dañuy liggéey samedi ak dimanche. d'accord merci. maa ngi leen di au revoir. bonne journée. Entrez. soxna si lan moo doon say tàgg. man dama am soxla bu ma yitteel. parce que dama demoon service des mines. ñu xamal na numéro oto bi. ci seen société bi la bokk. moo taxoon ma bëggoon xam. chauffeur bi. ma bëggoon xam la. wax nga dëgg oto bii ci suñu service la bokk DK 92 97 car suñu service la mais lii nga wax yàgg na de oto bi dawagul sax yow soxna si. li ma lay wax nii ñaari tam. ma ni la dawagul ci ñun sax waaw waaye ñun nag dañuy luye ay oto bu kii xëy luye ci suba gi kii luye ci ngoon bi da ngay dégg fi mu toll nii nag ñoom dong laa mën a dimbalee pour wax la chauffeur bi mooy kan nga xamal ma at ma ak weer ba ak bés ba soo ma indilee loolu de dinaa la jéem a dimbali ba jox la pour wàcc ndax ñun dañuy luye oto ñu ngi di boo xëyee suba nga luye oto suba gi da nga gis koo xamante ne day luye suba gi ngoon mu indiwaat keneen jël loolu nag moom mooy suñu problème li ma wax nag soo ko defee incha allah dinaa la dimbali. waaw wax nga dëgg incha allah soo ñëwee dinaa la jàppale bu soobee la parce que maa ngi lay toog. baa ñaanal nga ma. maam sama mbiru pap ci laa nekk ba tey maam am naa yaakaar sax waaye fa ma demoon lenn rek lañ ma laaj maam te yaakaar naa li ngay naax naax maam xam nga loolu parce que maam dañ ma laaj at ba ak bés ba ak waxtu ba maam loolu lañ ma laaj. tam xam nga ni fi mu nekk nii damaa jëm nag te loo xam ni yow muy jiitu na sa julli sama xel mënatu cee nekk ba nëgë ni kenn rek de
laa mën a xam ni moo la ci mën a wax lu leer muy sa yaay faatu ndax daaw umpaleeg sa yaay dara lu mu sa yenn fanaan ci moom laa xam ne boo demoon ca moom mën naa mu wax la lu ci lu leer. sama yaay faatu nga wax. waaw sa yaay faatu moom. maam aw ma benn toogaay maa ngi nii di fa def. waaw doo toog sax noppal. maam bàyyi rek ma def. maa ngaa soxla ci sa ay nen ne mere naa la da nga am sa yaay di doog a seet si mu lu tax mu gëj fi xam naa di nga ma mere rek. mere naa la de mu ko jàppee dama nekkoon ci ay lijjanti. sama mbiru papa ci laa nekk ci lijjanti parce que fépp fu ma mënta dem di laaj renseignement rek dama naan xam ni ko am naa ci tuuti yaakaar nag parce que sama demoon bu ma ñëwee di ko laaj sama maam daf ma ne yow rek yaa mën a wax ko bu ndaw parce que nee na ma yaag sama yaay doo leen nëbbante dara musul am moo taxoon fa ma demoon lenn rek lañ ma laaj tuuti te loolu yaakaar naa ne yow rek ka mën xam muy at ba ak bés ba ak waxtu ba ak loolu rek lañ ma laaj. waaye Astou démb ni ma def nag yoo xam nga xam ne démb la woon sama anniversaire le 12 ñu toog fii ba nit ñi gis ñu la Astou ñëpp di la laaj te mu soos bay bëgg a dee xam ne yow yaay sama xarit lu ba xew la yaay ci war a njëkk a teew lim la bayoon sax bu ñu xëyee suba lañ ko jox xale yi loolu noo ko mu ne démb ay minuit boobu maa ngi ci ay loxo xam nga rek sama bëgg seetaan cinéma ba ma demee cinéma bay ñibbisi ñetti gars yi daal di may dogaale ci yoon wi ñu ngi yor seen oto ndaka laa ne nii rek di dox rek ñu daal di may woo ne ma sœur kaa ñu yóbbaale la ma ne leen ah garaawul fi ma jëm sorewul ñu ne ma kenn ki daal di génn yore paaka bi ne ma yow di nga dugg mbaa doo dugg boo duggul léegi ma rey la ma xam ne su ma duggut dañ may rey dama doon sowee sama bakkan ma daal di dugg naka laa duggee ñoom daal ñoo xam fu ñu ma yóbbu ba tey mënuma wax fii lañ ma yóbbu nañ ma daal ñoom ñett ñëpp kenn ku ne bu kii jógee jox sa morom ñu pamtee ma ba ma sonn dugalaat ma ci oto indi ba ci ruq ba suñu ruq koñ ba ñu sànni ma fa. ilaha illallah Astou lii moo tax ñuy wax guddi am na borom ñuy dañoo bari te buñ la gisee yow jigéen yow rek nga ànd il faut que ñu profité la waa Astou lii mbaa sa yaay yóbbu ko lii naka laa koy waxee sama yaay di xam nga mën ma ko wax sama yaay diis na trop pour ma wax ko sama yaay boo gisee ma wax la ko dangay sama doomu ndey di sama xarit di sama lépp mën ma ko wax sama yaay yow laa ko mën a wax te lii ñaan naa la mu yem sama diggante ak yow man yow yàlla. Astou loolu ngay wax dëgg la ndax ba ñu nekkee xale ba léegi ñooy ànd Astou ëllëg mën na maa dal ma ñëw ci yow wax la ko waaye lii boo génnul ci mbedd mi ñettali ko man Fatou kenn du ko dégg mu neexe yàlla doom lii nga ma laaj de dinaa la ci sabara tontu ndax sa soxla la de sama soxla man mi nga xam ne maa ngi woon maa sa yaay duñu woon ay xarit ay doomu ndey lañ ñoo ànd ba yàlla suñu borom bi nga xam ne moo ko indi woon jëlaat sa yaay nag am na lu ma dénk woon nee na ma woon lii ma lay wax man moom yàlla rek ñoo ko xam bu ma fàttalikoo nag bis boobu
mooy le 12 novembre 1981 ci laa dugg sama ñaar fukki at bis boobu xaar nañ sa yaay ba min bi kenn gisu ko loolu daal laa am ci lu may fàtte. kon su ma juumulee yaa faatu dafa mel ni diggante minuit ak 1h du matin. koy doon loolu la. jërëjëf maa ngi ñëw de. nee na tuuti xaaral añ. baax na xaaral ba añ ba pare. merci. yaa ngi dem. lépp lu ma ci mënta am yaa faatu dinaa doon ñett soobee yàlla. dinañ ci am mbégte ndax nga dund ba xam kuy sa baay sa tiitar la ñun tamit ñi suñu tiitar la ñun laa xaar nag añ. merci baax na. waaw kay jëloon naa toog. tey yàlla xale bii sama ko ci see rek sama xel ñépp day dem ci ndey. Entrez. Maaleykum salaam. Maaleykum salaam. Ça va bien. maa dala jotu la. yow depuis boobu ba tey ça va. boobu ba tey nag. maa ngi moom di jënd. waaw. problème kii ba li ma doon. yàlla def na rek. mën naa ko. félicitations. parce que date bi. 1981. le 12 novembre. 1981. 12 novembre 1981. 81. dëgg la. minuit. 1h du matin. minuit 1h du matin. relevé naa ko mais nag affaire bi da ngay dem ba ay ba pare. nga dellu si wax fekk ma seet si ba ancien archive bi parce que affaire bi dafa yàgg daal. mais nag léegi dama la koy xamal soo amee pare nga dellu si nee na nga yem suñu diggante. gis nga li may def nii damay sàcc di ko def mais di nga ci jàppale gannaaw la yem suñu diggante parce que damaa ni itteel na waaw léegi da ngay dem ay ba pare nga ñëwaat. waaw na yem suñu diggante waaw. merci waay. Oui, entrez. Mademoiselle Lade. Oh, comment tu vas? Ça va bien. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Ça va bien? Bien, merci. Mais on va durer. gëj naa fi torop sax waaye nag maa ngi woon ci tànk yooyu ma la waxoon di lijjante rek fu ma mën a fexee ba xam waa ji ndekete waa ji dafa demoon ci benn société ñoo ko luwee woon oto bi moom moomu ko woon ñam ko luwee woon nag fexe naa waxtaan leen ba mu lijjanti ni photocopier waa ji identité am ak permis de conduire. Babacar Dramé, monsieur Babacar Dramé. Ah, mais c'est bien. Ah, mais yow jàmbaar nga ah. yow fu mu toll nii su li nekk suñu place nga def liggéey policier nga def xam nga ku la fi tegoon nga def moo tax nag du ma def du dul gën laa jàppale ndax fu mu toll nii yow sama xarit nga lépp loo xamante ne fu mu toll nii sa naqar la rek sama naqar la fu mu toll nii parce que ñun ñi nga xamante ne ñooy policier yi du ñu def du jàppale nit ñi ndax suñu liggéey dañ koy teg ci yoon dinañ ko gëstu ba fa mu yem papier yii nag nga ma jot a indi lii rek nga ci am dinañu permettre ñun ñu mën a def suñu liggéey comme ñu mu waree léegi nag am na adresse bi nga xamante ne moom nga fi bàyyi woon yaakaar naa ne su ma demee ba nga xamante ne am naa ci lu ma ci leer mën naa la ci contacter ndax yow foog ma jàppale la nga xam naa ne sama xarit nga nag jàmbaar sa foog woon sax mel ni dañ ko am. ok merci maa ngi demandé. ok waaw ok amul problème maa ngi ñëw léegi ah ok. bonjour madame. bonjour na nga def ça va. ça va yaay borom kër gi. déedéet sama papa ak sama yaay dañoo génn. dañoo génn d'accord bon dama doon laajte ku ñuy naan Babacar Dramé. Babacar Dramé. waaw. ah Babacar Dramé fii la dëkkoon de mais yàgg na torop nekkatu ci léegi. kon li ma mën a dégg mooy dëkkatu fii. xamoo fu mu dëkk. am na benn bés ma dégg samay
am na benn bés ma dégg sama yaay naan daje naa ak moom ci oto mu naan ko léegi moo ngi dëkk Fann Ok. Fann Ok. Fann Ok la dëkk ci fan. non ah xaw ma fu mu dëkk ci Fann Ok. kon c'est gentil dama amoon yóbbanteem moo tax ma ñëwoon doon ko laajte. merci beaucoup. ça va. merci. fii mooy kër Mamadou Ndiaye. waaw. bon anamu. dafa julli ji. dafa julli ji. waaw moom mooy chef de quartier bu Fann Ok. waaw. su ñëwee. nga jox ko convocation bi. nga ne ko ku tudd Babacar Dramé. Babacar Dramé. waaw moo ko moom. waaw c'est comment nga tudd. fii Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye. doomam la. waaw. bul fàtte ah ma chérie. waaw c'est urgent. merci. ok. léegi nañ bàyyi yii. waaw dama gis sax bi si nekk tey grand place bi. léegi nag am yeewal ah. maa ngi ñëw dem kër ga parce que dafa am ku ma fa bàyyi woon. ba jàmm waaw jàmm rek la damay dem seeti ko rek. ñu ngi naan yow temps yi sa affaire mu ngi bugg a lëndëm de su toogee rek nga ne yaa ngi dem kër gi yaa ngi dem kër. boo ma fa bàyyee gan du may dem seeti ko ba xam. dafa war a ñibbi. la mun a kamal luy raam ci ñag bi la jëm. ah bu demee ci ñag bi rek nga ñàgg ko. yàlla bu mu nekk almel na maa ngi dem ah. waaw nga jërëjëf. yow da nga gaawoon toog ñu ngi toog waaye kii am na lu muy lijjanti. gis nga kii demul benn këram man maa la ko wax am na lu muy lijjanti. nit daal soo demee ba am yenn at yi daal am na yenn yoo xam da nga ko war a bàyyi waaye gis nga suba teel gi nga xam ne day solo ay yërëm rek jubali te ne su maa ngi dem suma kër wóor na ma soo demee këram doo ko fekk. moom laa lay wax nii. yow xamoo Babacar mii. déet àggale lii. man dama sonn dama bëgg noppal tuuti kay. cim kaay ma seetal nag. oui entrez. sëñ bi naka def. ça va alhamdulilah. alhamdulilah. man de dama ñëw kër ga léegi rek. ñu jox ma convocation bi ñu naa wuy si police te damaa xamul lan laa def bay wuy si police. yow yaay Babacar Dramé. waaw maa ngi Babacar Dramé. Babacar na nga def. maa ngi fi rek. xam nga kii. kii kay man la. kii de yàgg na foo ko jëlee. yaa ngi temps bi may nekk ci digg xale yàlla loolu wax dëgg yàlla yu daal moom xaw ma fan nga ko jëlee waaye yàgg na de. Babacar. da nga mos a dem ci benn service buy loué oto ay jamono nga loué woon fa oto. waaw waaw waaye yàgg na nag def na ay at de yàgg na trop. boobu kay chaque weekend rek dañ daan loué oto. Babacar waa service boobu ñoo ñëw fii porter plainte que ne yéen kat oto boobu nga xamante ne moom nga loué woon foofu jour boobu ba nga fa mujjee loué oto yóbbuwoo oto bi. waxuñu dëgg maa samay xarit bi weekend bi jeexee maa ànd ak ñoom ñu dem déposé oto bi. sëñ bi un peu de respect bi. nga baal ma. léegi nag sa xarit yooyu nag soo leen mënee indi ñu nekk témoin mu wóor la ne ñooñu dinañ wane que ne oto bi delloo si di yóbbuwoon ngeen ko. waaw yóbbu nañu ko kay. sinon yow mii dañ la téye nga fay oto wala ñu tëj la. kenn du ma tëj loxo te du ma fay oto dinaa leen dem jëli léegi maa ngi ñëw dem léegi dem jëli leen. léegi defal naa xaaral ma bindal la convocation. bindal waaw ñun ñooñu ñu la léegi laa def tam ñoom grand place bi ma ñëwee laa ñëw sama kër ñu jox ma convocation bi. nu ñu tudd. nu ñu tudd kii Demba Fall la tudd. kenn ki. Ibrahima Dia.
ma dem jëli leen léegi ñu ñëw. léegi nag. waaw ñoom ñaar seen convocation ngi nii. dinaa leen fi xaar ba 3 heures. waaw ngeen ñëw sinon bu ñu ñëwul nag yow ci sa bopp di nga fay oto bi wala ñu tëj la. man kenn ma tëj loxo naa leen dem jëli léegi. jógal sa bopp jógal ci sa bopp sa xel ginaar gu weex gii wala juróom-ñaari fan du la fekk ci àdduna. astafurlaay wala kawla wala kuuti yow mii la di juróom-ñaari fan du fekk ci àdduna. yow da ngaa ragal de. lu tax nga may wax affaire juróom-ñaari fan. awiya daa tafurlaay an ka nga dool. li ma la bëgg a xamal ne kon gisaane te na wax dëgg te na càcc. kii dafa kàcc. bii dafa kàcc laa wax. bii dafa kàcc. juróom-ñaari fan la dese. ma ne day kàcc. moo yow. ah bon dugal sa bopp de. man ma am ñeenti jabar ak fukki doom ak ñett nga yow juróom-ñaari. mën a toog ci dara ay bët dina góor gu sol ñaari tubay bët dina yeel ku ñuul ku xees rek rasulullah. kam nga lan lu ma lay kamal sa affaire yii nii denc. awiya ɗo balɗe jeeɗiɗi neɗɗo heddora alta jam. Babacar Dramé mi ngi waxu yu métti di ñëw. kat Babacar. moom mu ngi wax mu ngi dem këram mu ngi ñëw. waaw lu mu jotee borom fas yooyu dem. yow kii di dem yoonam de moo tax waa jaa ngi naan ko nii. waaw Babacar yow sa yaram tàng li loo jotee ngóor si. sama yoon nekku ci. lu xew. jóg. waaw. convocation. la police. wala kaw la wala. police la billaay. police yéen. teel nga man waaye teel nga yow te yow da nga sob sa wax ju bari ji teel yow. lu xew police. teel ma ci ma wax leen lu xew. xam mën ngeen a fàttaliku oto yi ñu daan luye ca jamono yu jëkk yéen. oto yooyu daan luye di dem di permanent teg di dugg si biir dëkk bi ñoom seen yooyu. loolu yow looy fàttaliku ci loolu ñaar fukki at yu tegal. oto ba ñu luye woon ba ñu demee yóbbu ko ca société ba société ba nee na indi wuñu oto ba oto bi dañ koo sàcc. loolu rek la. loolu dong la. far yooyu maa la moo tax nag ñu jox ma convocation bi nii naa leen ko indil. may ma. police na xam ne ay góor a fi ne. oto ba delloo nañ ko dañuy kàcc waxuñu. déglu moom daa ma affaire police ngeen doon kafe affaire gendarmerie min daw ma tey daw ma ëllëg. jàppal sa maa ne di nga jóg ñu dem. du ma dem laa wax. xoolal ma ne jóg leen dem. man kenn wax ci yéen police bàyyi leen maag waa police. maanaam man tigee affaire police daw maa dem. ma ne doon ñu dem. bàyyi mu waayoo. dama ni wala yàlla yóbboo bu kenn wax ci yéen. waa ñu tey police xam maay kan nañ leen dem. kan nga lu ma leen di xamal man damaa dem laa wax. ñëw de oto bi delloo na ko am nañu ñoom sax ñu ngi fi. loolu police yooyu kay. commissaire ñu ngi nii. oto bi delloo nañ ko ba tey nga delloo nañ ko kay. du marché. ah. mais puis du marché. waaw police baax na. ko kayit de la ma jox mu ne yaa ngi ko jox kayit baa ngi nii. kon ñaar ñi la. waaw ñaar ñi la. ñun la. bon yow yoroon naa sa photocopie carte d'identité jox ma sa carte d'identité. yow. carte d'identité. waaw. from Drekam. bon léegi nag service bi nga xamante ne moo ñëw def plainte am bii pour ngeen mën cee set wane na yéen kat oto ba delloo woon ngeen ko dama bëgg lii ma leen ciy laaj lii ma leen di bëgg laaj ngeen wax ma lu leer wala kat ci kii ba ngeen waaw leer naa ñu koy moom. waaw kaw ma la ko ci biir. léegi dama bëggoon a xam ban bés ngeen jëloon oto bi. samedi ci ngoon 6 heures. kenn ci jot naa ban heure ngeen delloo ci oto bi.
quelle heure c'est 9 heures. dafa yeewu ñëw suñu kër mu yeewu ma ànd ak jeune femme yi dem 9 heures pile mu ñu fekk foofu jël ko. ban weer la. le 18. yow bas boobu man du ma ko fàtt mu ngi dayoon jóge Daara Jolof bi ma ñëwee sama ma war a fayeeku sama passion ma ne leen ngeen invité ma noos ma ne dama sonn ngeen ne danañ dem mu ngi dajee le 12 juillet. yow fàtte nga date bi novembre la woon ndax ci la sama doom bu ndaw bi juddu woon. xam nga dégg nga maanaam ci semaine ba dellu si ma invité la ne la ñëwoon dem ba lieu oto ñu noos ma nga fal leen. wax na dëgg. ah loolu le 12 novembre. le 12 novembre. ban at la woon. 18. ah man de lu mu mënta xam naa ne su nekkul ak koor ak boor boobu. déedéet xam nga kay la ci la sama doom ji ma lay wax juddu woon te xale bi am na fukki at ak juróom-ñetti léegi. kon su ma seetloo fukki at ak juróom-ñett daanaka ñu mën a wax ne at bi 1981 mu ngoo 1981 moo ne ca kayitam sax moo ne ca kayitam. 81. police. bon léegi nag pour ngeen mën a setal seen bopp war ma nag pour ngeen mën a setal seen bopp fu mu toll nii guddi na ndax yéen laa fi doon xaar ba waxtu bii sama yeneen collègue yëpp dem nañ sama encre dafa jeex bu subaa da ngeen di ñëw ñu emprunté suba nag incha allah bu ngeen xëyee suba teel ngeen ñëw. si bu ñu ñëwee suñu baaraam yëpp nañ ko def ak suñu yéen yi. monsieur le commissaire man damay tey suba dem tool. ma ne balaa loolu xaaral signé leen. kii lu muy wax loolu dox si ngeen rek police dëkk la fi nekkee te ñun ñoo ne ci dëkk. lii de mosuma koo def affaire signé yi moom bi mu juddoo ba léegi mosuma koo def. jaww sa bakkan gi de. kii pour moo soog. léegi nag na ngeen def le tout ba suba ngeen xëy fajar mu fekk leen ci. ah dégg nga li ma la wax suba commissaire damay dem tool. boo ko defee suba bu ngeen fekk dañ leen tëj yow. subhanallah wala kaw wala quwwata. su ma yeewoo sama leen. nii fii lañ koy gàdde ba suba ba ngeen ñëw. bu ñu ramassé nag ñu wax li yow mi ngi ci commissaire ñu ngi fii ci yàlla nañ def. jërëjëf ñu ngi rek kër. mademoiselle depuis keroog ba ñu tàggatoo ba nga dem ba nga waxee sa problème ba léegi ci yow laa nekk xam nga nag liggéey bi c'est trop dur waaye foog ñu def suñu liggéey comme ni mu waree ba tax na boobu ba léegi tooguma may def ay recherche ba gaay yooyu nga xamante ne moom la ñu xalaatoon ne ñoom la retrouvé naa leen. kon gis nga leen. effectivement gis naa leen. sama xel a ngi doog a dal. léegi nag laaj naa leen ban at la woon ak ban weer la ak ban bés la loolu yëpp leeral nañ ma ko mu nekkoon 1981 weer bi nekkoon le 12 novembre mu nekkoon bésu samedi ñu jëlewoon demoon luy ji oto bi 6 heures ci ngoon bésu samedi delloo ji ko 9 heures ci suba léegi nag su ci yàlla àndee yaakaar naa ne lii nga xamante ne jot nañ ko cee am suba laa leen convoqué fii 8 heures ci suba mën na am li nga xamante ne moom nga ci bëgg yàlla na def lépp sotti ma bëggoon nag suba nga def le tout ba 8 heures ci suba fekk la fii. bu soobee yàlla 7 heures du matin laa la wax fii la may fekk te gis nga lii nga ma wax nii sama xaritu yaay boobu lii la ma wax. di at yi nga ma wax ni loolu la ma waxoon waaye bu soobee yàlla suba moom 7 heures du matin dina ma fi fekk. te sax am na li ma la fàttee wax chauffeur ba mu ngi tudd Babacar Dramé. Babacar Dramé waaw ki ci des tudd Dembi Fall keneen ka Ibrahima Dia.
kon ñett la lool. ñoom ñett lañu woon. D'accord. Kon on fait comme ça. Demain matin na nga def tout 8h fekk rek. waaw d'accord. Ok. Merci waay. Pàcc bi mooy sama chauffeur mu ñëw jël si ma. soxna si yow police nga ñu wax fi liñ ciy fajaay ni fi hôpital la. waaw fu hôpital la. waaw ndax ba ngeen ma fekkee sama kër gi dama leen ne aw ma enquête fii donc léegi nañ leen dajee ci hôpital bi. mais ñun kat feebaruñu kat bañ ñu indi fii. silence c'est la police. man de lu ma ci mun a kam affaire police ay hôpital man kaw nañ dem man kay fu nekk am tuuti dellu ginnaaw kay. sëñ bi nañu toppatoo suñuy mbir lii wóorul de ana hôpital ak police. hôpital man ñi ma taw ma ko kat fii ñu feebar doon lañ boole gi. déet soxna si dinañu xool kat ñëw kat ñu police ngay ma waxoon waaye fii kat la ñu feebar ñu dara dal ñu wax dëgg yàlla. silence da ngeen di xam ne si hôpital ngeen nekk. man damaa kam affaire oto bi ñu si dugg na dafa nekk feebar ñu nag. tey nag moom benn affaire bi nga indi woon maa ngi ànd ak 4 personnes di toog ci biti. non mais c'est que xam nga nu mu demee la rek ak xam nga police moom damay mën a benn enquête te actuellement yow rek yaa ma ci mën a dimbali ba nga xamante ne wax dëgg yàlla bis bi dina mën a yaatu bu baax daal waaw bon léegi ñoom ñëpp ku ci nekk dama bëggoon a xam sa santé. li ngi jaaxal ne ñun lan la ñu fii feebar biiruñu suñu xel tee dànguñu amuñu gàntaam koy witti dam nañ lañu indi fi ci hôpital ñoom dañu wax ne dañuy suñu baaraam yi la ñuy jël waaw waaw léegi nag hôpital fu mu sa jëlee baaraam hôpital yeneen seen baaraam waaye bu jël baaraam man kay su ma jaagal mooy xale bu jigéen bi suba leen mu ngi toog xanaa doon commissaire bi. lijjanti loo wala lijjanti suñu moo gën nga lijjanti kii indi wala fi. La jeune fille moom laa bëggoon a commencé. Ok. Aïcha Ndiaye. C'est Aïcha comment? Ndiaye. Aïcha Ndiaye. ñaata la. ma 18 ans. ban njëriñ nga nii ban njëriñ nga wala tuuti loolu. man de
gars yi tam doo. waaw dafa yëngatu ñaan nga teg ko si ba pare xëy na ne boo waajoo ni ngay tasee mu gëral ko gas yi ankat. ak gas yi boo génnee nga inspecté nga war ma inspecté ah. Saya. Léegi damay woo léegi sama naam jox ko ñu yóbbu résultat léegi rapidement ñu yóbbu ko rapidement léegi laboratoire bu mën a génn résultat yi comme xam naa dana yàgg. ak li mu gën a gaawee rek dina ma arrangé. waaw baax na. Allô. Monsieur Ba. Vous pouvez venir s'il vous plaît. Oui. Tout de suite, oui, oui. D'accord. Moi, c'est des tests pour ce qu'on va. Je voulais les résultats rapidement. Dans une trentaine de minutes. Oui. Merci. Léegi résultat yi moom laboratoire bi confirmé na léegi da ngay xaar rapidement léegi nga def ko léegi ak sa kii ak sa carte groupe daal léegi comme ça en même temps ñu amaat nekk sa carte muy kii léegi Aïcha moom groupe am foofu plus mën ngeen a dugg. xam naa ne li leen indi fii tey war na leen a jaaxal comme fàttaliku ngeen le 12 novembre 1981 oto bi ngeen luwe woon fan ngeen ci demoon ak lan ngeen ci jëfoon. oto bii kay dañ koy jël bër sa ñu delloo ko fi ñu ko jëlee woon. ko delloo. jour boobu nag la ngeen ci jëfoon moo indi xale bii di Aïcha mu taxaw dàkk tey bëgg xam ci yéen ñett ñi kan mooy bàyyi. man de juruma ko boo ma xoolee xool ko rek xam ne juruma ko man duma bàyyam de. man de yàlla seetal mën naa koo waat laa wax man de juruma ko. kenn daal man daal kenn jur ko ci daal mu jeex. Silence. Docteur Fall, s'il vous plaît, les résultats. léegi résultat yaa ngi nii léegi la ma ko waa laboratoire bi jox léegi ma jox la kan mooy Aïcha moom yow kooku gis mooy suuf kan mooy Babacar Dramé maa ngi waaw moom groupam B-. kan mooy Ibrahima Dia waaw yow sa groupe AB-. kan moo ciy dégg Fall maa ngi yow sa groupe O+. kon kan moo war a nekk bàyyi Aïcha. waaw d'après résultat yi nga xam ne moom la laboratoire bi confirmé léegi kon maanaam comme Aïcha ak Déby gis nga sax d'ailleurs fii si benn léegi ñoom ñaar ñoo bokk benn groupe ak benn facteur de risque kon maanaam il n'a Déby Fall moom moo jur Aïcha. léegi comme yëf yi leer na yéen ñaar ñii yoon teg na ci yéen loxo. wala kaw wala kuuti maa ngi bàyyi dañ koy jéegee. man sama njaboot leen di teg. ah yaa xam.
yaa la nga bëggoon yaakaar naa ne leer na nay lii di Démbi Fall